yëngal na ba yàggaay ba dem. yëngal na ma ngay yëngal tribune bale. tribune découverte bi la yëngal jamono bi. Ayama Ndingue. way wu rëy. way wu rëy ndeysaan. way wi moom a mag. way naanaan la. way wi moom a mag ndeysaan. way wi kenn du ko way lembar. Ayama Ndingue. kenn du ko way lembar. kenn du ko way lembar. way wi kenn du ko way gulul ndaanaan. way wi kenn du ko wayal lembar. kenn du ko wayal yaafus ndeysaan. waaye dégg nga loolu. waaye nag lamb ji bëri na mystique. lamb ji bëri na mystique. li ma fi gis ci xeetu mystique. day na waar. Prince fawewul lamb ji. déedéet. lamb ji. ñi ñu war rek li ma ci gis du ma ko gaaw a nettali. damay bàyyi ba lamb ji jeex ma indi benn par benn. dina ko tegal benn par benn. lépp loo xam ne tey jëlee nga ko fi dañu ko doxal kon. gis naa fi béjjén yoo xam ne. béjjén amul Sénégal. waaye xoolal ma fitti fitu lan la. fitti fitu lan la. fitti gi nee naa la kii jógewul Sénégal. gis nga fitti gi. Balla Gaye daw moom la fitoon bàcc seeraas. ñu ko fittee. ndam moom yëpp dafa mujj yalam. doyen dégg naa dégg. ay doyen. fitti gi. Mor Kangal mi ko moytu. xàmme naa fitti gi. waaye mu ngi koy fitti rek. ma ne. dama xàmme fitti gi. keroog bi nga fittee bàcc seeraas. bàcc day wax rek. mel na ku nga meli tas muy wax rek di ñoox rek. ma ne bàcc lu muy ñoox naka dañ koo fit. tey gi fit. mi ngi naan ndeysaan. Prince nag lalal nañ ko seen rabal nag pour ndaanaan yi la. ñu déglu tuus bi. kon ñu déglu tuus bi. waaw te dellu si waat. léegi tey ñu déglu tuusu Prince. ndeysaan. Prince nag mu ngi noonu ma ngay yàggaayu. waaw day waajal tuus comme ñu ñëpp nañ na tekk ñu dund ambiance xool Prince lan la préparé ci tuusam ndax lu bees lay indi wala lam doon tuusee leen. ma ngay wax gaay naan leen na raay jug nee na asal bi tàccu leen. Prince a ngi noonu ndeysaan ma nga yor be yoonu kooba ndeysaan na ngay tëgg mu rëy ñoom nag ñooy ñooy nag fecc ba dem na ña ngi koy may xaalis mais mérité na ko mérité na ko mérité na ko
ndeysaan léegi xale yi nee na ko vidéo yooyu bëri nga wax waaye ndax Mor Kang mu bëri wax kese la dem ndax bëri wax kese moo nekk ci Mor Kang Kang waaye Mor Kang Kang yoo bëri waaye ndax waa Pikine xam nañ kan mooy Mor Kang Kang. Mor nag am na client waaye tamit presse am na client. mais am na client de ay Mor Kang Kang ay doomu Bawol Bawol bi doomu Colobane bi dañ naan. changé na mbaxane ba. waaw waaw. ma ngay subi di changé rek. subi di changé rek. waaye nag ci kanam tuuti Mor Kang bëgg na ngi tàkk jamono bii de le phénomène de Pikine waa Pikine yëngu na ndeysaan Pikine yëngu na Pikine yëngu na waaye li lan la li lan la li lan la laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah lan la la waaye lii lan la président de barrière yi. barrière yi la topp booy bi suuf la fa am. waaw nag il faut waa arène nationale. waaw ma ne. waaw arène nationale. waaw nañ préparé. triple barrière. fii presse bu ñëwee dina topp. xale bi dafa topp barrière yi la topp barrière yi la topp suuf la mooy topp barrière yi boo amul doole entraîné woo lii mu def nii xale mënu ko. mais Ba Mor Kang du ko gëdd bu topp barrière yi. mais Mor bu yaboo mu waaj. Ba Mor du ko gëdd bu topp barrière yi. Mor déet Mor bañ na la gëdd bu topp barrière yi. président de barrière yi de xaw ma ne lu ko tax a jóg. président ñëpp gi ndeysaan président ñëpp gi ay waay mi ngi lay tàkk jamono bi Pikine a ngi tàkk Pikine a ngi tàkk jamono bi Pikine ay lambu Pikine a ngi tàkk jamono bi lambu Pikine ay lambu ndeysaan mais lii kenn mos koo gis xale bi day lambu.
kenn mos koo gis ndeysaan kenn mos koo gis Prince dawalagul de di ko lii moom dawal ko fas ko mën dawal ko saret la may bi Prince dawalagul de